Abdou Mbow bo moytu wul du bokku ci 15e législature bi li gannaaw ba mu nekké 9e ci liste nationale bu intercoalition takku walu mudi APR ak Parti démocratique sénégalais mom Abdou Mbow nak ay chance am bo moytu dina jeex tak xana rek ci ko bu fekente ne tedd liste bi di Macky Sall dal dina démissioner ci jamono jo xamné ñu ngi am lu tollu ci 531466 voix buñu koy xay mo tollu ci 14,67% ci li nga xamné mom modi suffrage ji takku walu daldi am lu tollu ci jurom ñett ci ay siège gannaaw li nga xamné mom mo des scrutin proportionnel bi lolé nak mo daldi indi ki di Abdou Mbow nek jurom ñentelu position ci li nga xamné mom mo di liste bi gannaaw ba nga xamé né mom mi nekkon taskatu xibar nekkon itam vice président bu assemblée nationale don itam njital groupe parlementaire benno bok yakar ci 14e législature bi ñu wessu daldi na jéxal li di fukki atam ak ñaar ci li nga xamné mom modi parlement bu Sénégal ci atum 2008 mom mi sax mo nékkone chargé de mission bu président Macky Sall ak ki nga xamné mom mo nékkone jamono jojé président bu assemblée nationale li ci dess nak légui moy xaar ba xam ndax teddel liste bi ti Macky Sall day démissioner ngir ki di Abdou Mbow mëna am chance ngir bokkat ci li di 15e législature bi wala bok Macky Sall ci bopam moy dal di ñew siéger ki di Abdou Mbow jël retraite am ci li nga xamné mom modi assemblée nationale ak lu ci mëna am dinañu tok di xaar ba xam ana fan la wanent di mu ci ki geutum.